بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين maa ngi déglu ci yéex gi xëy na dama ko junjoon te mbokk yi ak ñu ngi war a tàmbalee tey insha allahu taala inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah يا رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختالون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا نسيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. sunu borom subhanahu wa taala dafay wane ne ci aay yi nga xam ne moom la ñu jàng léegi dafa wàcce ci jaamam boobu li nga xam ne mooy ab téere boobee nag ba mu ko wàccee ci moom ci ak dëgg la ko wàccee inna nun yàlla anzalna ilayka alkitab noo wàcc ci yow li nga xam ne mooy alquran bil xaqi ci ak dëgg maanaa bi alquran di wàcc di ñëw seytaane amut man cee dugal dara lu ci bokkul maanaa dañ ko wattu bi muy wàcc ba nim ak see seytaane dugalu ci dara te itam téere bi dafa làmbu ak dëgg alquran lépp dëgg la xibaar yi muy nett li yépp dëgg la ndigalam yi nga xam ne moom lay digle ak yi muy tere yépp dafa tegu ci kaw ak maandu wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla suñ boroom xibaar ne wàcce daf ko wàcce ngir yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga àtte diggante nit ñi ci lan li taxkuma ngir nga àtte yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam bayna naasi diggante nit ñi ndax nit ñi seeni diggante léeg-léeg ay juyoo dafiy am waaye dañoo wàcce ci yow alquran ngir nga àtte diggante nit ñi maanaa boo leen dee àtte nag ci fooy sukkandiku bi ma araaka allah mooy ci li la yàlla wan bi ma araaka allah li la yàlla wan ci ngay sukkandiku bay àtte doomu aadama yi waaye nit ñi kenn du leen àtte te fekk yow yàlla nekkul di la waxyu yàlla daf lay waxyu benn yàlla di la waxyu walla
boo amanta àtte nit ñi ci wax yi itam nga leen di àtte ci loo xam ne wax yu ma soon naa ñëw ñu àtte woon loola ci même lii su boobaa itam loola mën naa nekk loolu ci lañ wax ne aaya bi dafa nuroog aaya bi suñu borom subhanahu wa taala doon wax naan wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim dañoo wàcc ci yow alquran ngir nga leeral nit ñi li nga xam ne moom lañ wàcce ci ñoom jamtal na ne aaya bi day àtte nit ñi ci masala yi nga xam ne ak juyoo daf ca am mën naa am aaya ba léegi nga xam ne moom lañ jàngoon léegi muy wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim di leeral nit ñi lu aj ci wàllu diine ak ay cosaanam ak i bànqaasam jamtal na itam ne ñaari aay yëpp seen maanaa benn la su ko defee atte gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di atte nit ñi dafay làmbu atte leen ci wàllu deret bu ki reyee diw ñu war koo maanaa xam lu ci yàlla atte lu aj ci wàllu deret bu kii xasee diw lu aj ci wàllu alal bu fekkee ni kii def sàcc alali diw ak mboolem ak yi nga xam ne fii maanaa doomu aadama yi day am seen diggante ak pas-pas yi bi ma araaka Allah dañ ngi sukkandiku ne kon kenn du àtte teg ko ci sa bànneex waaye da ngay àtte teg ko ci li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wan maanaam lii la yàlla wan su ko defee yonente bi alayhi salatu wasalaam dañ ciy daal di déggee ne kon lépp lu mu àtte rek suñu borom moo ko wan ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha aay bi itam dalil nekk na ci ne yonente bi alayhi salatu wasalaam mbooleem li nga xam ne dañ la moo ko wax te mu wér rek loolee baye boo nga am sikk njërul nga am sikk sàkka ci ne maanaam njuumte tabiwu ca ndax suñu borom subhanahu wa taala wax gi wax ne bima araka Allah day wane ne yonente bi alayhi salatu wasalaam lépp loo xam ne si wér na te bàyyi ko ci moom rek loola ci li nga xam ne moom la li ko yàlla wan ci la bokk moo tax sax ci aaya bi bima araka Allah gis waxu ko ne ko bima raayta li nga gis maanaam atteel nit ñi maanaam ci sa gis gisu bopp maanaam bima raayta li nga gis waaye bima araka Allah maanaam li la yàlla wan ci loolu ngay sukkandiku di atte doomu aadama yi kon ndekete booy atte nit ñi yaa ko war a teg ci alquran loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki lépp loo xam ne daf caa dugg te soxla ca ab atte nee na atte boobee na ci diglu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ca wax ndax loolee mooy tax mu dëppoog yàlla ndax yonente bi li mu doon atte lépp dafa bokk ci li nga xam ne suñu borom daf ko wan bi yàlla digalee maanaam ñu atte nit ñi ci ak maandu waaye itam daf leen a aaye li nga xam ne mooy ak jeng aaye leen tam li nga xam ne fii mooy ak tooñ te jeng ak tooñ ñoo safaanoo ak li nga xam ne mooy ak maandu moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko wala takun bul nekk xasiman lil xaasimin maanaam li ajli lil xaa'inin maanaam képp koo xam ne xas nga xam ne kii ku ab workat la kooku nee na bul maanaam koo xam day woote loo xam ne moomu ko wala muy wedd àq joo xam ne fii maanaam ci kawam la tegu moo xam maanaam moom ci boppam xam na ne lii moomu ko wala daf koo jortu su boobaa lu ci mën a xew yow bul nekk maanaam di taxaw ci wetam di ko défendre wala takun xasiman xasim mooy bul di xuloo waaleel koo xam ne si maanaam a workat la koo xam ne xaayil la trian la koo kenn du taxaw ci peggam di ko jàppale ca la nga xam ne si maanaam moom lay woote te du dëgg la nga xam ne si daf koo jortu itam te wóoru ko itam koo kenn wóoru ko caa jàppale aay boobu ci la borom xam-xam yi di wax ne kon daf mel ne dalil nekk na ci ne lii nga xam ne mooy jël avocat tey maanaam mu di la waxal su fekkee ne da ngaa mënta wax te li ngay woote dëgg la yow sa àq lañ jël moom mu taxaw di la wooteel pour ñu delloo la say àq loola dara nekk ci su fekkee ne nag maanaam moom su jëm bopp yow xaayin nga yow ab trian nga xam nga ne da ngaa jël alali jàmbur wala yaa ngi woote loo xam ne si du dëgg kon jël koo xam ne ab avocat la mu taxaw ci sa wet di la défendre kooku loolu moom dafa araam loolu lañ doon aaya yonente bi alayhi salatu wasalam wala takun lil xaayinina xasima maanaam bul nekk xasim ci ñi nga xam ne ay xaayinin lañ mafhumul aaya bi itam mooy li aaya bi liñ ciy déggee moom laa wax léegi li ngay dégg ci aaya bi mooy dagan na kon nit ki fal boppam wala ñu fal ko wala mu dugg ci maanaam nome boppam wala ñu nome ko li nga xam ne bi moom lañ doon wax léegi muy awka aaya bi insha allahu taala danañ wax lan moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala di ko wàcce ci kaw yonente bi alayhi salatu wasalaam mu tekki ne ko wastaghfirillaha na nga jéggalu yàlla wastaghfirillaha na nga jéggalu yàlla ci lépp loo xam ne dafa bàyyikoo ci yow te warutoon a bàyyikoo ci yow yonente bi alayhi salatu wasalaam borom bi nag ab jéggale kon la ku mën a yërëmele itam wastaghfirillaha inna allaha kaana
gafuran rahima képp koo xam ne fii maanaam jéglu nga sun borom subhanahu wa taala te dëggal sun borom dana la baal loolu itam danañ dellusiwaat ci biir ñu wax lan moo tax ñu wax ko yonente bi alayhi salatu wasalaam borom bi ne ko wala tujaadil an alladina yaxtaanuuna anfusahum wala tujaadil an alladina yaxtaanuuna anfusahum inna allaha la yuhibbu man kaana xawaanan asima bu dee kii nga xam ne moom laa doon jàng léegi bala ma àgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaa dañoo wax ne sañ naa atte ci ijtihaad ci buñ sukkandikoo ci aaya bi ni wax bi ma araka allah yonente bi alayhi salatu wasalaam sañ naa atte ci li nga xam ne mooy ijtihaad comme ni nga xam ne noonu la waa ahlul usul wax waaw loolu ahlul usul wax bokk na ci seen dalil mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam xadis boo xam ne bu wér la ñëw na ci fi saxiixayni mu ne mas naa dégg coow lu mag a mag ci buntu maanaam xujuraati soxna yonente bi alayhi salatu wasalaam maanaam buntu xujuraam xujuraatu yonente bi alayhi salatu wasalaam yéen dafa daa dégg coow yonente bi mu déggee coow li daal di génn bi mu génne daan ne ala innama ana basharun wa innama aqdi bi naxwi mimma asma wa laalla ahadakum an yakuna alxana bi xujjatihi min baadin fa aqdiya la faman qadaytu lahu bi xaqi muslimin fa innama yaqitaa min annaar falyaxmilha aw liyadarha yonente bi alayhi salatu wasalaam dégg ñoo xam ne dañoo juyoo di xuloo bi mu ñëwee daan ne leen man day mbindeef laa bu ma dee àtte itam maa ngi sukkandiku ci liñ ma wax ma dégg ko mën naa am koo xam ne aw làmmiñam daa neex ba mu not moroomam ba ma àtteel ko ndax maanaam yonente bi sallam yàlla yónnewu koon ngir muy luññutu li nekk ci biir maanaam faraay yi maa ni ki lëm nëbbu boo ñëwee daal ne man kat dañ kii diw sàngam yi def maa yoreel nangam su ko defee diw sàngam moomee dañ naan al bayinatu ala al muddai wal yaminu ala man ankar muddai mooy kii woote naan diw sàngam def maa yor na indi bayina yow boo indi ay seere moo xam seere yooyu da ngeen a complot moo xam complot woon mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moom maanaam ca ma nga sukkandiku ci seere mi nga sukkandiku itam ci yow li nga wax moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne képp koo xam ne maanaam atteel naa la loo xam ne aqi jàmbur la ndax sukkandiku ci say wax ba atteel la ko nee na na la wóor ne dañuy sawar a nga yor su la neexee nag mën nga koo téye bu la neexee itam mën nga ko bàyyi kon loolu am na bis itam ñaari ansaar ndeysaan am ab xuloo ci seen diggante di xuloo ci yonent bi alayhi salatu wasalaam ci seenu tool boo xam ne si maanaam aw diggu tool amuñu ay feere yonent bi alayhi salatu wasalaam ne yéen day da ngeen di ñëw di xuloo ci man ma bëgg leen a xamal ne mbindeef laa mën naa am kenn ci yéen gën a neexu làmmiñ ba atteel ko waaye ku ma atteel loo xam ne àq jàmbur la bu mu ko jël ndax dagiitu sawara la dana ñëw yowmal qiyaam ñu wékk ko ci aw loosam bi waxee loolu ñoom ñaar ñëpp commencé di jooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne bu fekkee ne da ngeen a dem ba salaam nee na képp koo xam ne atteel naa ko àq jàmbur na ko delloo ñaar ñooñu bi leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee loolu ñu tàmbalee di jooy kenn ku ne naan sama àq bàyyee naa ko sama morom yonente bi alayhi salatu wasalaam ne leen amma ida qultuma fadhaba faqtasima bu fekkee ne kenn ku ne bëgg naa bàyyee ak morom kon dem leen ngeen séddoo ko te nag ngeen jéem a nag te jéem a dàkk dëgg seen diggante bu ko defee kenn ku ci ne jéem a bàyyee moromam la nga xam ne mën naa am mu dugg ci mën a nekk mu nekk mën a am mu nekk àqam te fekk maanaam mën naa am moromam jël ko te fekk du àqam kenn ku ci ne nañ su ma yu xallil kullun minkuma saahibahu aaya bi aaya bu doy waar lan mooy sabab bi tudd nañ ci ay asbaab yoo xam ne ci téere yi dañoo wax ne lan moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala wax aaya bi inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq li taxkuma bayna ma araka allah wala takun lil xaa'inina xasima Nu'man Qataadatu bnu Nu'man daa wax ne amoon na waa kër goo xam ne dañu leen daan tuddee Abu Ubayriq ci biir Madina maanaam ab famille la boo xam ne Abu Ubayriq lañu leen daan tuddee Bashir Mubashir la woon ak ku ñu wax maanaam Bishr ñett ñii la ñu woon ñoo composé woon kër gi ñu leen daan tuddee Abu Ubayriq Bashir nag nee na dafa nekkoon maanaam rajul munafiq daan wane l'islam te fekk am na leneen lu mu nëbboon daan wax ay way di ci ngaañi saxaaba yonente bi alayhi salatu wasalaam ba noppi di ko askanel naan arab yee ko wax daan ab arab sangam nee na nangam daal di way su ko wayee mujj gi saxaaba yi xaw koo naan daal ne diw sa maanaam saxaaba kenn wuyu loolu yu yaa koy wax
maanaam lii ngay wax naan diw sangam nee na yow mii yaay wax loola. yàlla mi dara tawut maanaam mu daal ne man daal saa bu ma waxee ay way rek daal di diwa ko wax ngeen bëgg ma tuumaal xanaa yi man ni ngeen ma yawee di ko wax jullit ñi lan mooy tax saa bu ma waxee ay way ngeen bëgg ma ko askan man sama jëm bopp. Xataada nee na ñooñu noonu seen kër ga kër gu ñàkk la woon même bañ nekkee ci jaahiliya dañoo ñàkkoon même biñ ñëwee ci lislaam dañoo nekkoon ñu ñàkk. nee na Madina bañ fa nekkee ñam waa Madina daan dundee mooy tàndarma ak li nga xam ne mooy maanaam pepp sha'ir. nee na ku masaan am xaalis ci biir Madina su fekkee ne daa am bagage yu ñëw bàyyi ko Sham nekk ay gileem yi nga xam ne ñooy def pepp ak def ay ceeb ak yi demee noonu bàyyi ko Sham. nee na kenn ku ne da ngay maanaam ku ci jot a jekk ta am xaalis da ngay dem nga jënd ca soo jëndee soo bakkat fekk lay doon maanaam di ca jëfandiku bu dee njaboot gi ñoom nee na la ñuy lekk mooy tàndarma ak sha'ir waaye yow bu fekkee ne am nga xaalis boo waa Sham ñëwee da ngay dem jënd ci ñoom. nee na yàlla def benn bis ñu waa Sham ñëw indi fa bagage yu bëree bëri sans bàyyi tax bi nga xam ne mi ngi tuddoon Rifaa ibnu Zayd daal cay jënd bi mu ko jëndee daal koy denc ci ab pukusam maanaam denc ko ci ab pukusam fekk pukus boobu mu ko denc dafa amoon ay ngànnaayam yu fa nekkoon ñaari jot ñu dox ba guddi bi demee ba guddi jot benn waay xam nga sàcc moom naka njëkk mi ngi am benn waay daal di bàyyi ba guddi jot mu dugg ci ron néeg bi daal di bënn fi nga xam ne fi lañ denc maanaam bagage yooyu daal di jël ñam wa lañ fa dencoon ci aw ñam jël itam ngànnaay la. nee na bi ma xëyee sama ba Xataada mooy net li nee na bi ma xëyee sama baay tax bi ñëw muy Rifaa daal ne ma yabna axi innahu qad udiya alayna fi laylatina hadihi nun day guddi gi dafa mel ne ki def nan nu ko comme ni ko wala fi wax maanaam sàcc nanu ci guddi gi ndax bënn nañ fañ dencoon sunu ñam wa ak fañu dencoon sunu ngànnaay la nekkatu fa ñam wa itam nekkatu fa. nee na ñu daal di xool commencé di seet comme masala mu sàcce dara ni commencé di wër ci biir kër gi ñu commencé nee na di xool ci biir kër gi ak a laajte ba yàgg ñu daan ne ñooñu nga xam ne ñooy Banu Ubayriq de te mooy Bishr ak Bashir ak Mubashir bii ci guddi gisoon nañ leen ñuy taal aw sawara te ñoom nit ñu ñàkk lañ buñ nekkee di taalu sawara rek day wane ne daa am ni sàcc. xam nga masalan boo am na ñoo xam ne di bu ñu yomb nañoo xam nit ñoo xam ne ñoo ñàkk loolu fan yooyu nga gis ko muy diw ay parfum ga di kii yooyu ci sens dagi daal di xam ne kii am na ku mu jekk bi ñu waxee loolu daan ne ñun jàpp nañu ñoo lekk seen ñam woowu ndax ñoo ko doon taal ci moom la ñëw lañ gis ci fan yi Banu Ubayriq jamono bi nga xam ne ñi ngi laaj tey te nekk ci biir kër gi di laaj te xam nga sàcc boo lee laaj te mu nekk ci biir day xaw a tiit mu jekki-jekki rek daal ne maanaam sàcc bi day defe nañ ne Labiid ibn Sahl moo sàcc Labiid nit ku baax la woon ko xam ne ab saxaaba bu baax a baax la woon ñoom Banu Ubayriq dem tuumaal ko daal ne kooku moo sàcc daal di koy wax Xataada ne ko yow de sa bàyyi tax bi sàcc gi muy laajte maanaam jëmm ji ñuy wax Labiid ibn Sahl moo ko sàcc bi ko Labiid déggee daal di jël jelse mbocc daal di ñëw fekk leen ñu toog mu ne leen yéen xanaa da ngeen maa yar man ngeen di wax ak faj maa ngi waat ci sama borom subhanahu wa taala ne jelse ji danaa ko dugal ci seen yaram yëpp xeex ba keroog may faatu wala ngeen wax ko sàcc kan moo sàcc li ngeen may tuumaal man sa jëm bopp bi ñu xamee ne caaxaanu ñu ne ko ilayka anna ayyuha rajul fama anta bi saahiba maanaam mën nga fay jógee yow dañ doon wax rek dañ doon kaf waaye sa coo bi loolu amee ne ñuy laaj ci kër gi laaj ba Xataada nee na mujj na maag sama bàyyi tax boobu amatuñ sikki sàkk ci ne maanaam Banu Ubayriq yi ñoo sàcc amatuñ sikki sàkk ci loolu sama bàyyi tax ne ma yow sama doomu mbokk bi tey ngaa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga wax ko ne ko dañ ñoo sàcc Xataada nee na ma ñëw ci yonente bi alayhi salatu salaam ne ko am na ci sunu biir de nit ñoo xam ne maanaam dañoo fekk sama bàyyi tax kañ daan tudd rek kañuy wax Rifaa'atu ibn Zayd ñu bënn këram jël ngànnaayam la ak ñamam wa delloo nañ ñu nag ngànnaay li waaye nañ ñu delloo suñu ngànnaay bu dee ñam yi moom amuñ ci aajo ndax ñam moom lekk nañ ko ndax bi guddi moom taaloon nañ ba yëg ne lekk nañ ko ba mu yeex kooku moom amatuñu aajo waaye ñun ngànnaay yi nañ ñu ko jox nañ ñu delloo suñuy ngànnaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne danaa leen digal ñu delloo leen seeni ngànnaay bi Banu Ubayriq déggee loolu ñu naan yonente bi nee na maanaam da ngeen ne delloo seeni ngànnaay rek ci sens ñu daal di ñëw ci benn waay boo xam ne ci ñëw la bokkoon ñu koy wax Usayd ibn Urwa ñu daal di def ab jataay comme ak waa kër la ko war ay sàcc lañ ci sens bi maanaam dañuy daal def ab jataay boo xam ne dañuy waxtaan
ndax li yonente bi commencé di siiwal naan danaa digle ñu dellu seen gànnaay ñu ñëw ci jëmm jooju nga xam ne moom la ñu tuddee Usayd ibn Urwa ñu wax ak moom ñu dajaloo ñu daan ne léegi nañ dem ci yonente bi alayhi salaatu salaam défendre jëmm ji nga xam ne moom lañ tuumaal ci suñu biir daan ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko Xataada mii moo bàyyi taxam dañoo ñëw ci yow démb dégg nga dañoo ñëw ci yow maanaam tuumaal la ci kër goo xam ne nit ñu baax lañ tuumaal leen ci ak càcc te amuñ ci yenn feete Xataada nee na ma ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ak moom rek mu ne ma yow léegi nag li la dese mooy di dem ci kër goo xam ne fii ay nit ñu baax lañ te ñëpp seede ko nga leen di tuumaal ci sàcc bi ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee loolu nee na ma ñëw ci sama bàyyi tax mu ne ma lu la yonente bi wax ma ne ko maanaam la ma waxoon ne ma danaa digal ñu delloo sàcc gi rek da cay génnaat ndax meneen mbooloo ñëw complot ñëw yonente bi ne ko maanaam Xataada daa bëgg a tuumaal ñooñu noonu waaye nit ñu baax lañ bi loolu amee yonente bi bàyyi tax bi daal kon de yàlla gis allahul musta'an foofee ci la aaya bi wàcc mooy sababu nuzul aaya bi inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq li taxkuma bayna annaasi bima araka allah wala takun maanaam lil xaa'iniina maanaam bul nekkati xasim maanaam bul nekk di jéem a défendre lil xaa'iniin mooy banu ubay rek ñooñu kër googu nga xam ne ay sàcc lañ bul nekkati yonente bi alayhi salaatu wasalaam naan da nga leen di taxaw di leen défendre ak di leen di jéem a maanaam di leen jéem a feta ne ko nag wastaxfirillah jégalul yàlla li nga wax Qataada suñu borom wax yonente bi ne ko jégalul yàlla ci li nga wax Qataada inna allaha kaana gafuran rahima loolu moo lay xamal ne maanaam lépp loo xam ne fi yonente bi alayhi salatu wasallam daf ko daan àtte mi ngi koy sukkandiku ci la suñu borom li ko suñu borom xamal waaye nag xam mbir yi ca nam leere ba nga xam ne si maanaam lu ñëw lu ne da nga koy xam défensé kooku moom yàlla mayu kenn ndax bu fekkoon dana ko may kenn may kenn sallallahu alayhi wasallam kon du jar yonente bi di tàbbi ci njuumte li bañ naan ko astaghfirullah inna allaha kaana gafuran rahima te ki ne wala tujaadil bul dàgg sante bul di jéem a ji daal anil ladina maanaam bul di jéem a maanaam bul di jéem a défendre ci nu ma ko mën a waxee anil ladina yaxtaaruuna anfusahum ñi nga xam ne dañu ay workati seen bopp lañ maanaam ñi nga xam ne ay trian lañ bul nekk naan da ngay jéem a ji daal xam nga léeg-léeg nga nekk di xulool nit maanaam bul fi nekkati di xulool ñi nga xam ne ay trian lañ maanaam kër googu ñoo ñëpp ay sàcc lañu kon bul nekkati bis naan da nga leen di jéem a défendre wala tujaadil anil ladina yaxtaaruuna anfusahum fekk ne inna allah laa yuhibbu yàlla bëggut man kaana xawaanan koo xam ne workat la ab trian la koo xam ne asiman ko bari bàkkaar la kooku suñu borom bëgg ko gannaaw yàlla bëgg ko nag bëggul ko taxaw ci wetam naan da ko jéem a layal war nga di ko jéem a défendre suñu borom tekki ne wala tujaadil an alladina yaxtaaruuna anfusahum inna allaha laa yuhibbu man kaana xawaanan si mu ne ñooñu yastaxfuuna min annaas maanaam buñ dee def bàkkaar dañ koy nëbbutu nit ñi wala yastaxfuuna min allah te duñu nëbbu yàlla te yàlla moom wa maahum mi ngi ànd ak ñoom is yu bayituuna même ba nga xamee ne ña ngay fanaanoo di nas ay xalaat yoo xam ne maanaam yàlla gërëmu ko is yu bayituuna maa laa yarda min al qawl wax jooju nga xam ne moom lañ fanaane xam nga lépp xam nga ar ra'yu muy xalaat mën naa am ay mbooloo yu daje ci bëccëg di xalaat waaye li gën a bëri ay nit bu fekkee daa am xalaat bu leen ñor dañuy bàyyi bu guddi ñu toog di ko xalaat is yu bayituuna maa laa yarda min al qawl ba nga xamee ne ña ngay fanaanoo loo xam ne si borom bi gërëmu ko ci ay wax yàlla mi ngi ànd ak ñoom ñu di ko nëbbu ay nit te ñoom nëbbuñu ko yàlla yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min allah wa huwa maahum id yubayituuna maa laa yarda min alqawli wa kaana allahu bima yaamaluun waaye nañu yëg ne suñu borom muxiitan ku peeg la bima yaamaluun mbooleem li ñuy def ci guddi googu suñu borom xam na ko léegi borom bi subhanahu wa taala del si waat ci maanaam ñooñu nga xam ne ñoo complot ñëw di jéem a setal Banu Ubayriq maanaam muy Usayd ibn Urwa moomu dégg nga ñooñu nga xam ne dañoo dajaloo ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Qataada dafa tuumaalaate waaye li mu tuumaalaate dara wóoru ko ci xam nga kon léegi défendre nañ Banu Ubayriq ba nga xam ne fii maanaam l'islam dalul ci seen kaw suñ borom ne leen ha antum yéen antum haulaay loolu mu tara xabar la yéen ñii dama ne jaadaltum anhum yéen day maanaam défendre ngeen Banu Ubayriq fil xayaati dunya ci dunduk àddina gii ba seet nañ kenn reyu leen waaye bu ëllëgee yowmal qiyaam fa man yujaadilullah ana kan moo ñemee taxaw ci kanam yàlla naan da ngay défendre anhum ci Banu Ubayriq fa man yujaadilullah anhum yowmal qiyaama wala kan moo ñemee nekk wakiil am man yakunu alayhim wala kan moo ñemee nekk wakiil alayhim naan yàlla nañ ma bàyyee seen biir ma défendre leen bu dee àddina moom lu ne mën na fi bañ a leer yi fi leerul bari na lool défendre ngeen Banu Ubayriq ba seet nañ
fii ci dunduk àddina gi waaye bu ëllëgee yawmal qiyaam kan moo ñemee taxaw ci kanam yàlla naan da ngay défendre man moo koy def fa man yujaadilullah anhum yawmal qiyaama amma yakunu alayhim wakiila kon loolu day wane ne lépp lu leerul fii ci àddina bis dana ñëw mu leer ëllëg yawmal qiyaam bi nga xamee ne aaya boobu wàcc na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa di delloo ngànnaay li Rifaa ñu delloo ko Qataada nee na bi ma ñëw ci sama bàyyi tax fekk mu nekkoon ak góor goo xam ne dama doon am sikk sàkk ci lislaam waaye bi ma ko joxee ngànnaay li ne ko yonente bi delloowaat na la ngànnaay la dana def naa ko ci yoonu yàlla nee na ci laa xam ne sax lislaamam ndeke lislaam bi wér-wér la bi alquran wàccee ci Bachir moomu nag wax ci moom li mu ci wax nee na mu daal di génn dëkk bi xam ne xajatu fi mu dem ci ku ñu wax Sulaafata bintu Saad ibnu Sumayya suñ borom wàccewaat ci moom beneen aaya muy wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wala ma tawalla nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira suñ borom ne koo xam ne yonente bi daa nekk fële nga nekk fële ngay jéem a dàggasante ak moom kenn ku ne maa yonente bi ne lii la nga ne lee la muy mushaqqa mooy kenn ku nekk ci shiqqa ginnaaw boo xam ne njub gi leer na ci yow ndax moom jullit la woon bari ma tabayyana lahu huda nga bàyyi ko fi dem topp ndax daa murtad dem topp weneen yoon woo xam ne du yoonu jullit ñi wa yattabi ghayra sabilil mu'minin suñu borom nee na kooku danañ ko féetale la mu féetale boppam nu wallihi ma tawalla te danañ ko dugal sawar te wa nuslihi jahannama wa sa'at masira bi loolu amee bi wàcce ci Sulaafata bin Saad Hasan ibn Saabit bi nga xam ne awaykat la woon mi ni ci moom ak xasida gu yaatu di ko ci xas nee na ba ca Sulaafa jotee ci xasida ga daal di bàyyi ba maanaam jëmmi Bachir génn mu jël tegam nga teg ko ci boppam génn ak moom ba ca àll ba mu sànni ko bu ñëwee ne ko maanaam dégg naa ci yow loo xam ne fii mënuma laa supporter ci biir kër gi kon loolu moo nekk sababu nuzulu aaya bi nga xam ne fii moom lañ doon jàng léegi borom bi subhanahu wa taala teg ci lan wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi képp koo xam ne da ngaa fàggu bàkkaar na la wóor ne bàkkaar bi sa bopp nga ko fàggul loolu mooy wala taziru waziratun wizra uxra wa man ya'mal su'an képp koo xam ne da ngaa def su'an lu ñaaw aw yazlim nafsahu wala mu tooñ boppam ndax mënoo tooñ yàlla sa bopp ngay tooñ su ma yastaghfirillah ginnaaw bi mu jéggalu yàlla yajidillah dana fekk yàlla gafuran rahiman muy ku mën a jéggale nekk ku mën a yërëman wax nañ ne aay bi Qurtubi nee na aay bi suñu borom daf ci doon gaaral maanaam kër googu mi Banu Umayya pour ñu mën a jéggalu comme que def nañ bàkkaar ba pare waaye suñu borom da leen wax ne bu ngeen def ku ci def bàkkaar itam boo jéggaloo si yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la jéggal moo tax mu ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillah ghafuran rahima loolu bokk na ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala lu waaye def bàkkaar lu mu rëy rëy boo jéggaloo suñu borom subhanahu wa taala da nga fekk yàlla mu nekk ghafur rahima mu teg ci wa man yaksib isman képp koo xam ne fàggu nga bàkkaar itam na la wóor ne bàkkaar bi sa bopp rek nga ko fàggul ndax la cay juddoo ci lor ci yow lay dellu si du dellu ci keneen wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi koo fekk muy nuur ci ay bàkkaar na la wóor ne boppam rek lay lor fa innama yaksibu ala nafsihi wa kana allahu aliman hakima yàlla alim la ko xam la waaye hakim ku xereñ la itam kon loolu moo dëppoog ni ma ko waxee aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ne wala taziru waziratun wizra uxra benn bàkkaar du mën a yóbbaaleel sa morom bàkkaar amul ku fi def bàkkaar itam yaa gàddu su bopp kenn du la gàddul bàkkaar bu la am ñu la bëgg wax ne la maanaam del def lu bon man nun bu ëllëgee man xiyam nu gàddu la say bàkkaar suñu borom nee na ku la ko wax bay nga xam ne la ko wérul wa qaala alladina kafaru lilladina amanu tabi'u sabilana wala naxmil xataayakum nu gàddu seeni ñaawteef suñu borom ne wa ma hum bi aamilina min xataaya min shay innahum lakaadibun mënuñu duñ leen gàddu seen xataayaay de day li ma wérul de wala yaxmiluna asqaalan wa asqaalan ma asqaalihim wala yusaluna yawma alqiyamati amma kaanu yaftaruun loolu wérul kon maanaam ku gàddu sa bàkkaar sa bopp nga ko gàddu wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi wa kana al-aliman hakima wa man yaksib xati'atan koo xam ne ngaa fàggu xati'a am ñaawteef aw isman léegi xati'a ak isman est ce que benn maanaa la am nañu ne benn maanaa dong la xati'a mooy ism am ñu ne déedéet xati'a mooy lépp loo def bàkkaar moo xam tey xati'a moo xam tey nga ko moo xam tey yow maanaam ismu bàkkaar moom mooy loo xam ne foofu force du yaa ko tey bu dee xati'a nag mën naa am yaa ko tey mën naa am tey ko njuumte la daal koo xam ne wa man yaksib xati'atan da nga ku fàggu xati'a am ñaawteef aw isman wala mu fàggu li nga xam ne mooy bàkkaar ba noppi nag
summa yarmi bihi bari'an fekk waaju set defu dara mu daal ko koy sànni ne moo ko def comme niñ def fi mu toll nii maanaa dem tuumaal jëmut ñoo xam la bii dum nu sall ne moom moo sàcc te moom yoonam nekku ci képp koo xam ne da ngaa fàggu xatiya wala nga fàggu isman ba pare summa yarmi bihi dem sànni ko bari'an waaju set defu dara kooku faqad ihtabala mi ngi yanu buhtaanan aw duur wa isman aziman ak bàkkaar bu mag a mag kon loolu itam def sa bàkkaaru bokk yëmoo ci waaye def di ko tuumaalaat sa meneen mbokkum jullit itam loolu beneen bàkkaar la boo xam ne bi bu mat a bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala teg ci li nga xam ne mooy luy wane ne yonente bi alayhi salaatu wa salaam naroon nañ ko tàbbal ci njuumte waaye suñu borom daf koo dimbale borom bi ne walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu budul koo nag ngëneelul yàlla ci yow yonente bi alayhi salatu wasalam wa rahmatuhu ak yërmaaneem kon la hammat dana ittewoo taifatun ab kuréel minhum ci ñoom ay yudilluuka ci sànq la bu yàlla moo baax rek ngëneelul yàlla la ak yërmaaneem wa illaa kon yow yonente bi am na kuréel boo xam ne naroon nañ laa sànq naroon nañ laa réer la hammat taifa minhum ay yudilluuka ndax yonente bi alayhi salatu fi kàmb gi ko naroon a dugal bu ci duggee rek suñ borom moo koy yee ginnaaw bi ne ko nag maanaam jégalul yàlla wa astaghfirullah inna kaana ghafurur rahiman waa illaa dañ koo naroon a dugal ci ak tooxi doona moo tax borom bi ne ko walaw laa fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hammat taifa minhum ay yudilluuk waaye nag ñooñeel wa maa yudilluuna réeraluñ illaa anfusahum ku dul seen bopp la ñuy réeral wa maa yadurruunaka duñ la lor min shay te mooy Usayd ibn Urwa ak ñim àndaloon ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko diw mii ñu tuumaal maanaam Qataada mii ñëw di fi boole li mu wax dara wéeru ko ci ñam yu tuumaal nit ñu set lañ xam nga yonente bi bu leen toppoon ca lool ak yërmaaneem moo tax suñu borom dabaatal mbir mi ne ko budul ko nag ngëneelul yàlla ak yërmaaneem kon am na kuréel boo xam ne naroon nañ laa sànq nga dégg ci ne kon ndekete doomu aadama loo doon ab yonent ak loo doon nit ku baax yàlla moo la mën a dimbale ci ngëneelam ak yërmaaneem wa illaa ko da nga tàbbi ci juumte ba ci yonente bi alayhi salatu wasalaam naroon naa tàbbi ci ñoom suñu borom moo ko ci yéene loolu moo tax jaam bi war a yëg ne maanaam lépp loo xam ne dafa ci attabiwut ci mbaaxu yàlla la lépp loo xam ne bi maanaam daf ab sabaan la mu naroon caa dugg te dugg ci mbaaxu yàlla la waaye du leneen ndegam yonente bi alayhi salatu wasalaam la am mbooloo naroon a sànq bu dul ko nag mbaaxu yàlla waxuma la keneen suñu borom subhanahu wa taala tekki ne ko wa maa yadurruka wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikma suñu borom wàcce na ci yow alkitab muy alquran wal hikma ak sunna wa allamaka ba noppi xamal la maa lam takun taalam loo xam ne mosoo ko xam wa allamaka loolu yàlla daf koy mën yàlla xamal na la loo xam ne mosoo koo xam ndax yow maa kunta tadri mal kitab wala al iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min ibadina xamoon lan mooy kitab xamoon lan mooy iman yooyu yëpp xamu ci woon dara ay qissa yu bëri yu ma lay nett yoo xam ne tilka min ambaa'i ghaybi nuuhiya ilayk maa kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hada wa maa kunta tarju yow su ci bopp mosoo yaakaar sax ñu wàccee alquran wa maa kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahma min rabbik kon wa allamaka sa borom xamal na la maa lam takun taalam loo xam ne xamoo ko woon wa kaana fadlullahi alayka aziman kon nag ngëneelul sa borom lu réeree la ci yow war nga koo teewlu ci waxtu ne di ko sant loolu yàlla defal yonente bi alayhi salatu wasalam moom la defal mboolem xeet wi inna allaha la du fadlin ala annas walakinna akthara annaasi la yashkurun aay boobu ma ni sa cee jëriñoo lu bëree bëri ma ni sa cee jëriñoo ne képp ku mucc mooy ko yàlla musal al maasumu man asamahu llah ku yàlla musul rek da nga dugg ci tooxi doona ba ci yonente bi alayhi salatu wasalaam suñu borom mi ngi koy xamal fii ne ko maa la jàppale dimbale la ci sama yërmande ak sama ngëneel waaye kon am na kuréel bu la naroon a sànq loolu dañ ciy déggee ne kon man jaam bi kat waxtu ne maa ngi soxla ndimbalul yàlla di soxla yàlla dugal ma ci isma kaaraangeem ba lépp luy sànke du ma sànk moo tax ngeen gis ñaane yonente bi alayhi salatu wasalaam boo ma sànk ngeen sa kër ngay wax allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla maa ngi muslu ci yow yàlla may sànk mbaa ñu may sànk ndax fi mu toll nii yow man ngaa sànk mbaa ñu sànk aw azilla aw uzalla mbaa may tarxiis mbaa ñu may tarxiis law inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlam wala may tooñ mbaa ñu may tooñ dégg nga aw ajhala aw yujala alayhi wala may def loo xam ne ak réer la wala ñu réere ma loolu yonente bi alayhi salatu wasallam daan ne bu génnee këram di ko ñaan daana wax itam ne ku génn sa kër wax ko ne iblis day daal di
maa ngi juum ca ñaan nga muy wax naan iblis day daw ne kii de mën a luma ko dara ba kii mi dellusiwaat ci kër gi mooy bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah ku génn sa kër wax ko maanaam iblis ci moom day daw wax moroomam ne ko kii rek na la wóor ne ba keroog mi duggaat ci kër gi dara nga ko mën a dut suñu borom fekk na ko kaara dugal na ko ci biir kaara ga kayfa laka bi rajulin qad wuqiya wa kufiya noonu la ko waxee ci xadis ba mu nekk xadis bu wér-wér mat a bàyyi xel asalullah taala an yuwaffiqana wa yu'ayyidana